jaa ngeen jëf sama gars yi di leen nuyu di leen ziar tey nag dañu am benn jàngat bu ndaw bu ñu bëgg a def rapidement mooy liy xew fan yi ci réew mi manifestation yi ba ay nit di si ñàkk seen bakkan te si yoon pigeon sax waru si woon tey lan moo ko indi lii yëpp mooy reportu élection boo xamante ni sénégalais yi ñu si ëpp bugguñu ñu reporter élection yi 25 février lañ ko programmé woon dem si ay jongante ku yàlla tànn ñu xamante ni kii la suñu borom teg si réew mi mais Macky Sall li nga bëgg a def mënta ne am na loo xamante ni nag boo ko bëggee def day mel ne askan wi ngay jàmmaarlool dégg nañ la nag démb nag ngay menacer opposition bi ne nañu def attention sinon mbir mi pouvoir bi dina tàbbi si yeneen loxo waaye mën nga si bañ a mucc de yaakaar nga ne opposition bi duñ si mucc waaye yow it mën nga si bañ a mucc parce que 20 ans si ginnaaw ku la ne woon tey di nga jot réew bi doo ko gëm am na loo xamante ni nag nguur jaru ko leneen jaru ko li gën mooy nga bàyyi réew mi dem toogi ji feneen Maroc xawma France fu mu mënti doon nga bàyyi sénégalais si jàmm ak salaam lekk ñu naanuñu waaye kon may ñu jàmm lillaahi wa rasuuli yi lii nag mënatul continuer di sant nag jàngu bi parce que jël nañ seen position jàkkaarloog ñi ngànk réew mi wax leen dëgg report élection waru fee am Macky Sall da nga war a bàyyi nit ñi dem si jàmm ak salaam si ay élection ku ñu tànn bokkatoo ñu xamante ni kii la ñu tànn mu jeex Sénégal continuer am na loo xam ne waruloo ko nangu maanaam Sénégal di yàq ko say loxo te nag ñu ngi si yoon boobu am na loo xamante ni nag président ñu ngi lay wax ñii di génn àdduna di dee si ay manifestation sa njaboot lañu te si yoon kenn waru fee woon dee pigeon sax warul woon dee te bakken dafa fort ñuy dee comme ay kaña loolu du yoon du dëgg du yoon am na loo xamante ni nag élection moo gën bañ a dem élection parce que mbir mii nii fa mu jëm xamoo ko xaw ma ko parce que liy xew suba xamoo ko suñu borom rek ko xam am na loo xam ne nag jàmm xamal fu muy commencé waaye bul xam fu muy yem parce que mën na dem ba dugg sa biir njaboot loolu nag nañ ko éviter donc ni nag trop tard na ba pare parce que ay nit dee nañ si te waruñu si woon dee loolu laa amoon lu may wax di leen wax encore une fois yéen ñi may suivre ngeen abonné si chaîne YouTube bi di Mously Immo Sénégal jaa ngeen jëf